ay forces spéciales. micro RTS Ousmane Sonko. voilà merci Malick. Marcel chef note ma ñëw sa campagne bi léegi ci RTS bi. damay sali xam nga fii yàgg naa fi toog di dénoncer le fait que ñun journalistes yi on est plus solidaires entre nous di wax ne bu benn malheur dalee kenn. les gens en rigolent sont contents c'est comme genre un concurrent de moins alors que ñun on peut être concurrent mais on ne peut pas oublier la confraternité j'en veux pour preuve ce qui est arrivé à sama rakk Cheikh Diop nga xam ne man boobu dama dénoncer le comportement de presque toute la presse qui se sont presque ñu doon sont repris du mal qui arrive au groupe Futurs Médias et pour man loolu rafetul mais dama kontaan ci li xew RTS ba mooy Sonko nga xam ne yàgg naa wax fii nii amul tenue bay am retenue donc la RTS on peut tout lui reprocher te objectivement ñun ñëpp en tant que journaliste li Sonko meree RTS dafa naa ni Sénégalais yu bëri noonu la ñu meree RTS ndax wax dëgg fa yàlla bu dee dëgg rek moo neex yàlla RTS aussi dafa deful rôle média public ndax bu dee da ngay xañ ñii di jox ñee te ña ngay jox mooy ñi nga xam ne ñoo féete ñu nguur gi te yow ñi nga war a jàppale mooy tous les Sénégalais yi nga xam ne ñoo tax ngay fayee ko weer defe naa ni y a un minimum te pour man li tax may wax ci lii mooy damaa bëgg RTS aussi te RTS c'est pas les journalistes qui sont là-bas ndax ñu ay agents la ñu dafa mel comme ñun ñii tey jii fi ñun nous sommes de simples agents te loolu moo tax li Sonko def ñaaw parce que voilà parce que dafa condamné peut-être pratique ku mu sa à part Racine Talla ku mu sa nekk ci directeur général RTS xëy na race dafa ci gën a garaawle rek gën ci flagrant mais avant li ku mu sa nekk DG RTS dafa naa ni nguur gi ngay liggéey sa yoon nekk ci opposition et loolu dafa naa ni c'est l'occasion aussi pour ñi nga xam ne ñoo ŋànk profession bi ci wàllu éthique ak déontologique yooyu quand même ñu woo RTS mu ñëw sauver d'abord deru journaliste yi deuxièmement tamit le rappeler à ses obligations waaye l'un n'empêchant pas l'autre journaliste yi solidarité bu ñuy def ci loolu dafa naa ni c'est quelque chose à saluer et nekk na loo xam ne waru fay ci presse bi fu may jeexal ci bref boobu mooy ñaawlu naa aussi bu baax a baax benn affaire boo xam ne ma ko gis comme d'habitude dama ci tombé démb si guddi gi laa ci tombé mooy lu may wax tout le temps ñun journaliste dañu am rôle d'alerte dëgg la mais bu ñu fàtte tamit ne dañu am au-delà de cette mission d'informer la mission d'éduquer man ñaawlu naa trop ñu jël xale bu tuuti mooy doomu Fouta Tamp bi ñu jël xale bu tuuti vraiment waxuma sa jigéen